waaw xam nga problème moom sooy bu paree na saa yi su ma amee ak yow jafe-jafe ndax samay intérêt ma teg la jafe-jafe yoo xamante ni bii waruma la ko woon a teg ndax samay intérêt dem ba bis ma wëlbatiku teggil la jafe-jafe mais ci kaw ma lay teggil jafe-jafe damaa jëlaat ay jafe-jafe tegaat ko beneen doomu aadama yaa ngi dégg waaw nga gis ni kii ma teggiloon jafe-jafe tey jii kat ànd naag man te teggil na ma samay jafe-jafe moment boobu loolu la soxla kooku boo njortee ni mënu laa ñëwaat di la tegaat jafe-jafe kon yow miiroo déedéet loolu mooy li dal Barthélemy ak Khalifa maanaam ñoom dañu jàppoon ni dañuy lijjanti seen problème fekk ne waa ji day lijjanti ay problème am si dégg naa ñoom tëraluñu seeni plan dañoo fekk ku defar ay plan mais ci biiri plan mu dugal leen ci ngir régler ay jafe-jafeem donc nag dafa am benn période bu mu leen soxla te ci période boobu mu mel ni réglé na sa problème mais tey candidature Khalifa mooy bi gën a am problème ci jamono jiñ toll nii que bu Ousmane Sonko waaw parce que mi ngi nekk en jeu ndax bu fekkee 14 députés yi matul buñ daanee Barth parrainage bi mën naa am doublon Ousmane Sonko moo gën a leer bu Khalifa Sall waaw dëgg la loolu mooy li nga xamante ni parce que moom bosam nekkut ci ay loi maanaam ci nit ku téye mbir di manipuler nu ko neexee maanaam tey jii fi mu toll président Macky Sall lu ko neex mooy dox ci diggante Khalifa Sall ak kii Karim Wade moom mi nga xam ne sa baay ba tey am na loo xam ne moo ko ca xamal muy li mu war a fay loolu xam nga réglé wul seeni problème parce que tamit président Macky Sall day xalaat après ndax yow par exemple Khalifa moom xalaat na ni parce que bu ko président Macky Sall fi mu toll suy bàyyi mu jàll rek candidature Khalifa da koy bir ni du gagné mais bu ko leeree ne Khalifa mën naa gagné élection waaw président Macky Sall moom séentu na après Khalifa ban gis-gis la war a am wala bu deuxième tour amee bu séentoo ne Khalifa du jàppale waayam ji waaw gis séentu na xam def nga ni yow président Macky Sall kon moom xalaat na kii ban doxalin la war a doxalee moom Khalifa Sall parce que xam na ni li fi jaar mi ngi nii li fi jaar daf fee jaar léegi nag am na ñu wax ni am na ñu am beneen gis-gis ci Barth Barth dafa bëgg a tayle Khalifa waaye am na ñu gis loolu parce que Barth nee na poste maire moom da koy gérer waaye bee moom maanaam ci biir waxam maanaam bu député bi mën na ko ñàkk waaw te bu ko ñàkkee ci Khalifa lay garaaw maanaam moom garaawut ci moom comprendre si loolu wax la joo xamante ni bi mu waxee loolu nit ñi dañu gis ni Khalifa Barth sacrifié na ko ndax nag dëgg-dëgg Barth da koo sacrifié wala sacrifié wu ko Barth même moom bu jàppee ni mi ngi ci lu wóor nekkut ci lu wóor ah déedéet amul kaaraange amul assurance quoi ban assurance Barth a ngi nii naan bu kenn ñëw kan mooy ñëw këram Barth daa mën a woote fii kan mooy ñëw militant yi la bañ ñu ñëw yan militant yi ko voteel mooy borom Dakar bi Barth fi mu toll nii sooy mi ngi ci borom Dakar c'est que Barth damay ragal mu réer ci biir jeu bi ba dootul xamati moo ciy kan waaw damay ragal fi mu toll nii mu nekk ci jeu boo xam ni maanaam dafay jàpp ni mooy dox te fekk ne pion la bu ñuy dox mais moom yëgut ni pion la moom dafa yëg ni moo yore jeu bi c'est que Barth loolu mooy. non Khalifa mooy dox. non Barth jàpput Khalifa kii de Barth defe na ni fi mu toll nii mooy joué te fekk Barth pion la bu ñuy teg te moom yëgul ni pion la bu ñuy teg. ok comprendre nga. si parce que dafa am loo xamante ne bii atteeguñ waxaguñ dara nga ñëw di jox nit ñi ay signal di leen wan ne leen bu ma ñàkkee sama poste député mën naa ko ñam mais mairie bi du ma fi jóg. mais nag mi ngi peut-être que ni dafa mel ni dafa am lu ñu ko garantir. ni ko fee moom. ne ko fële moom maanaam dafa mel ni dafa xam lu ñëwagul ku ko xamal
waaw dégg naa la waaw. waaw ndax liñ ko xamal exact noonu lay demee. parce que loolu posé na ay question moom boppam delloowaat boppam ay question après est-ce que nan lay demee. parce que tudd na ki ko war a remplacer fële sax ba ne man signé naa ba pare. assemblée kii ñëw kii lay doon. moom war a remplacer loolu mais fii moom nee na bougé wu ma maître. waaw fii bougé wu ma maître boobu. peut-être que ni am na loo xamante ni bi wax nañ ko xamal nañ ko ko ne ko fii man c'est garanti. mais est-ce que loolu mooy li texte yi wax est-ce que dëggantaan noonu la yëf yi war a demee bu fekkente ni bi ay waxi kese la. te bu fekkee ne ay texte rek la tamit est-ce que texte rek dox na parce que fi mu toll nii am na loo xamante ni bi kii wax na ko. kan juge Sabassy Faye àttewut ñu war a jox Ousmane Sonko bañ koo jox. waaw waaw. waaw est-ce que moom it mënuñu ko kii ba noppi fu xar ci ko lu ne mën naa ne. ah d'accord ci diggante bi Bart en tout cas moom na xam ni. fi mu teg boppam ak tamit li mu yaakaar ni moom la. du ko c'est que nag bés bu xamoon rek moom fu mu taxaw. peut-être que ni dina mën a xam après nu muy doxalee ay mbiram mais Bart exactement moom xamut moom fan la ne. d'accord te nag moom dafay ñëw di ñu xamal. te ki ñuy xamal xamut. xamul déedéet xamul wóor na yàlla. kii di maire de la ville. waaw mais xamul yëf yi. billaay pion la bu ñuy dox rek. moom mi ñuy xamal. liñ ko xamal rek lay ñëw di ko wax. defe ne na xam tiim na ko ni ko sa bàyyi nee na liggéeykat nga te liggéeykat nga. lan la liggéey. lan la liggéey boobu. Dakar. déet du Dakar. Barth ngi pavage dëkk bi liggéeykat nga kañ. dialogue fii Barth nga koy pavage. dialogue bi lañ koy wax. pavage fii Barth koy def. pavage baax na. waaw pavage de baax na. mi ngi liggéey di. am na solo. waaw pavage te mi ngi am ay tali yu muy gas fii. waaw na gas a gas. mi ngi liggéey. waaw macha allah mais en tout cas daal. na xam ni moom daal fi mu toll nii. pareen saa yi dañ naan li Youssou Ndour way ne bëy day ànd ak i bëy. lu ko mooy. mu ànd ak dëxin. ànd ak cere. loolu moo dal bàyyi Barth fi mu toll nii moom xamut li mu doon. waaw fi mu toll nii dafa nekk ci foo xamante ni fii ña fa nekk la ñuy dox moom xamu ci dara. te moom mooy nekk pion bi ñuy dox mais moom mu jàpp ni moom mooy dox. mais jàngatkat yi it mën nañoo réer de. jàngatkat yi mën nañoo réer de. jàngatkat yi. mën nañoo réer. waaw non c'est que jàngatkat yi moom affaire confirmé wuñ dara maanaam dañuy joxe dañuy wane ni. yeneen li ne ci penc mbir am na. d'accord dañuy wane rek ne yeneen mbir am na yeneen lii mën na ne lii mën na ne lii mën na ne. d'accord nan lay lan mooy ne nag. nañ bàyyi ba le 22 après ñu xool ba xam nan la. incha allah kon mi ngi noonu le 22 topp boo xëyee fajar teel nga teel a dem teew kër Barthélémy Dias. bu ko defee nee na bu kenn ñëw këram. loo fay wut këram yow nag loolu du tooñ. bu kenn ñëw sama kër ga ne ko bu xëyee fajar teel. demal kër Barthélémy mais journaliste yi nañ boo fa demee ñu ne da ngay espionné rek. mais fii la fi jël dëkkandoom yooyu. ne leen xaw ma dañ ko bëggoon a taal këram. non journaliste yi dañuy dem. maa ne demuñu këram bu dem këram. Barth mën ngaa dem këram sax mu ne voilà kii ngi nii dama espionné.